Je sais pas. Nous avons une question. Réunion, il faut que nous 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 avons une expérience nga xamanté kanam lañ so doon gis tay ji buñ la doon laaj ci pa kan mo nga am yaakar ci yor rewmi ëlëk kan nga ñuy wax rewmi ki ka yori job la sante ah mais ci pa li nga wax doyna wat job té turu mag la yor nak hein waaw job la sante té turu mag taxi nak nit ak dakaru la taxi wa mais ci pa yow fo tek lolu fo wor té banu wétone manela diwu la ah do no fo nga wax ñuko nak ndax adina ngi lay setan nit ñi bëgg nañ ko xam adina mo lay setan actuellement ni xamnal mohammed ben diop waaw mohammed ben diop waaw man gis na mané mom warna mëna yor rew aha waaw ba dem jangam mu ngi ci mom hmm ba dé dal lenen ak lenen mu ngi ci mom kon ko warna mëna yor rew bi xawuma ko nak ba ba hmm mais dama ko gis I dégg ke ma xamné ki kaka jox rew mi mu yor hmm ndaw la amna mjanga xamna li adina la wax xamna li adina la wax kon kaka jox rew mi mu yor am nga ci yakar dal waaw mohammed ben diop hmm man xawma ko dama ka sétane ni rek hmm waye xamna mané dal kaka jox rew mi mu yor ba ke ni jappalé mu yor rew mi waaw jajeuf de ngeen lolou mohammed ben diop mom buñ ko joxé rew mi mu téel ñuko lolou la ci pa wax xamna ni ñakul ni lu mu gis ci mom